Assalamualaikum, beaucoup internautes sur Wassare célébrités, Dalien Adjam, et bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude, yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Wally Ballago Seck, c'est normal. Encore une fois, il a montré que c'est le chanteur du peuple, c'est le choix du peuple. Wally Ballago Seck. Lu tax ma wax loolu xam ngeen ni yàggu dara ça fait 8 jours kii di Coumba Gawlo la diva. La grande diva Coumba Gawlo génnee benn single bi nga xam ne nii Sénégal yu bëri fu mu toll nii découvrir nañ ko gannaaw ba mu jógee si feebaram bile ñu bëri doon ko xaar waaye gannaaw ba single bi ñëwee ñu bëri jàpp na ne Coumba Gawlo maanaam niveau bu mu amoon wala maanaam popularité bu mu amoon wàññeeku na bu baax a baax par rapport ak yeneen son yi nga xam ne nii moo doon ñëw gannaaw bu mu génnee son bi net peut-être mën nañu wax ni 2 jours wala 3 jours 4 jours ba jëm sax 5 jours mën nañu wax ni bëri woon ay nombre de vues lool waaye daanaka mën nañu wax ni magie bu rëy moo ci am gannaaw ba kii di Wally Ballago Seck lu tax ma ne moom mooy le choix du peuple gannaaw bu mu jëlee son bi lee da jaadeel lii di lien bi daal di koy dugal ci page Instagram am cinéma am daal di koy partager àdduna bi yëpp ku nekk daal ci jot fu mu toll nii lii di clip bi nga xam ne nii kii di Coumba Gawlo génne na ko léegi mu mat 1 million de vues daanaka daan na ko sax yàggatul dara peut-être fii ak 24 heures wala 72 heures rek mu daal di dugg si 1 million de vues te avant loolu mun nañu wax ne clip bi dem woon noonu bu baax sur YouTube gars yi suivre wuñ ko woon bu baax waaye dafa mel ni lu naan c'est le choix du peuple maanaam lu mu laal moo gën lu mu laalul xale bi de nañ ko xool nangul yàlla moo ko def noonu ça veut dire fu mu toll nii Coumba Gawlo gëm naa ni dina ko remercier bu baax a baax te lu ma leer ba leen ni mooy kii di Coumba Gawlo waxu ko sax mu defal ko estoti wala mu partager ko peut-être moo gis ni peut-être vidéo bi xawul dox noonu wala mën na am benn poussé bi nga xam ne nii mën na ko may kii di la diva tata Coumba Gawlo daal di koy jox daal di koy pour mu defal ko si estoti wala yooyu noonu gëm naa ni laaj ko loolu yëpp moom si baaxam moo gis rek xam ne jàpp na ne war na ko mën a partager. waaye partage bi am na solo bu baax a baax te xam nga ne fu mu toll nii Sénégal lañ jël benn méthode bu bees maanaam il faut nga jël sa son wéy li nga xam ne peut-être ay daggasante la wala TikTok bi dañu ko mën a changer seen biir pour son bi mën a dox alors que son bi du genre son yooyu noonu di doon wéy ne moom dafa war a santaat yàlla bu baax a baax sant yàlla boobule moo tax fu mu toll nii war naa gën a dolli sant Wally Ballago Seck ba c'est normal nekk son bi nga xam ne nii da ngay gis su TikTok wala gars yi koy challenge te fu mu toll nii moo ngi si ay 900 000 et quelques cas grâce ak Wally Seck oui mu fekkee la diva ñëpp xam nañ ko ñëpp ràññee nañ ko àdduna artiste international la waaye mën nañ jàpp ne clip bi moom Wally Ballago Seck jàpp na si bu baax a baax mbokk internet yi loolu lay indoon tey seen biir bi cas sur le plat waaye moom tamit comme ni ñu ko waxee la diva la fi nekkee moo tax jàppee na xale bii di Vigie bu baax a baax moo ngi koy félicité naan ko gis naa sa liggéey continuer sa liggéey bonne chance waaye tamit sa yaay. en tout cas mbokk internet yi Wassare célébrités ne loolu la tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp lañu jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex ak votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.